mi jeng ak jigéen ñi fi nekk ñépp mënuñoo lim ñépp ak soxna Aïchatu mu sëriñ Modou Fatou Xarit ñépp ko xam ko ci kuréelu xaxuwa ñépp a ngi fi ñi siiw nag cib gis-gis cib télé bu ñu fi nekkul itam xam leen ni muy góor muy jigéen am na ñu leen fi nekkal du dëgg damay faral di wax ni spirituellement temporellement fu ma taxaw maa fa taxawal murit yépp maa fa taxawal fu ma taxaw rek rawante naa nag bis bi sëriñ Koso ngi nii léegi la egsi te mën a démb ñëwoon na de jarul woon muy ñëwaat sëriñ Koso bu sëriñ Moustapha Hafsa barki démboo Njaay wax naa ni sëriñ Moustapha Hafsa dafa am lu mu liggéey sama diggante ak sëriñ Muntaxa soog a dem daamar jàng ne damay jàngale ni ñu war a wormaale xasaayid yi képp mënoon naa ci dugg di wëndeelu naan damay ni ñëpp def ci oto yu rafet waaye ku tedd ki du lay jox lu rafet di la jox lu neex di la jox yu kawe di la jox yu bakkane ba ci àgg mu ne la yii yëpp du dara man maay dara ku ma séentu feneen fu dul fii ma nekk dañu lay ñaanal ci jazbul xulub ku tedd ki moom defar xol moo ca gaaw jëlal xaraf woo xam ne moo ko bind rek nee na sama xol defaru mu defaru moo ca gaaw xol bu defaru nekkul ci jeexal téere yi jàng ba ne ar déedéet da ngay nangu dogalub yàlla loolu mooy xol bu defaru sama turandoo nag moo ne moon Moodu ma ne ko Mbàkke mu ne ma adduna bépp buñ soxane fetal di la diir duñ la jam man dañu may moytu mais du ma moytu ndax xam naa lan mooy saytu xam naa lan mooy moytu xam naa li ñuy saytu li ñu war a saytu ak li ñu war a moytu te kat ndem maa ngi ci xut yaa xafiisu kulla man taallaqa biya li wajhika bu kulli atliqa su ma neexoon damay noos night and day waaye fi ma jaarale à l'âge de 34 ans bàjjana nga ca dëgg soxna may munatu bu Cheikh Al Khadim defal ma ngan ca Ndakaaru ma am fanweeri at ak ñeent may dital mu ne ma njabootu Serigne Touba yépp laa koy defal ceew fanweeri at ak ñeent laa amoon fi mu toll maa ngi ci juróom-benn fukk ak juróom-ñaar ba noppi nag di incarné ñaar fukk ak ñaar man duma magum kenn xale yépp a ma mag ñoom Ahmad ñépp a ma mag 22 ans rek waaw mooy xam nga ñu ngi ci 11 novembre 11e mois ñaari 11 lan la 22 mooy Mbàkke alquranul karim bu doon jëmmi nit amu tur Mbàkke la sant alquran laa la wax alquran Mbàkke la sant maa ko settantal moo tax bu borom ne moo ko moom ñoom gànna di ko wax fu nekk moom mi waroon na jël parole waaye ñun bu ñu noppee nii dañuy dem fee ci kër Nooré ni def point de presse lu waay bëgg a wax di nga ko fa wax waaye lii en direct la